au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. La xew ca manifestation ba mu jar ay jàngat. Man nak fi ñëpp jaar duma fa jaar amna benen jangat bu mako bëgg jangaté pour gëna mëna am yaakar ci sama ëllëgu réew dama gis ñuy dawal émotion ci Ousmane Sonko la ñëkke Ousmane Sonko dafa tok Ziguinchor def conférence de presse na arrêté Ousmane Sonko na arrêté duñu yedd ndax mom ñun complexé wuñu ko et on est ba paré bu ñuy yedd day melni que li nit ñi di wax dëgg la ñun dañoo immature wala dañoo émotionnel wala dañu ko fan Ousmane Sonko faawuñu la lijjanti wuñu la chaque jour ma wax ko il faut que ngeen bañ yeen les élites ngeen baña foog ni ñun manam ñu ñuy manipuler leen parce que des fois ma dégg Ousmane Sonko day melni que da fay gëm ni ñi gaay di wax ni mom daf ñoo manipuler mom day dem ba bëgg génn ci lool melni kuy justifier que ni mom manipuler wuñu wala muy melni kuy wax ni ñun dañoo xawa dañ ko fan dal non Ousmane Sonko musuñu la fan musuñu la complexé mais dañ am yaakar ci yow parce que dafa am ben projet bo porté nga wax ñu dégg duñ ay ngaaka manam yow war nga top nga xam lan lañ la topé du sa jëm du sa juddu du dara mais dafa am lo incarner lo xamni sénégalais loolu lañ namone li tax ñu jappalal ngay xamni ñi la top naïfuñu bul jéma justifier wu sax di jéma bëgg lu neex ñeneen ñi naan ak ñu jéma yedd arrêté loolu bul defati ay yoyu naan ay da ngay jéma def conférence de presse naan ak ñu jéma yedd non ba loolu légui nak mbékté bi ma am moy gaay dañoo wone ni Ousmane Sonko kum mëna doon ñun lijeenti wuñ ko demb dañ ko wone ci manifestation té loolu moma neex buñ complexe ku yalla sak nañ la nak wék ndax ni nga def Sénégal ku ñuy japp rek na Sénégal tax loolu gisé buñ ko défé légui ñu dimbali réew képp ku ñuy bëgg na Sénégal tax man mi bu leen mën lijeenti ak sama yéré yu wéx ak ay sama kopaté ak ay sama verre yu rafet non damay wax lu njariñ askan bi ngeen sétane ma waxuma lu njariñ askan bi ngeen teggi ma teg mais te loolu la gëm loolu moy dëgg te loolu lañu soxla ci benn peuple bu conscient kon Ousmane Sonko ne tombe pas ci piège yu ñu naan dañ ñoo manipuler parce que fekk yaa ngi toog du ñu yedd rek manam da ngay dëggal ni yow da ñoo manipuler te yow lijeenti wuñ la yow sa personne ci bopam lijeenti wuñ la xana looloo gën a dee yow lijeenti wuñ la te li ngay wone démb mais Cheikh Bara nee na Ousmane Sonko envoyé na message nee na ngeen noppi mais Cheikh Bara dafa ñoo yam tay ba sama gaay lay clash mom tay bo be mo ngeen de parce que fi ma bëgg waxé dama bëgg ngeen déglu ma bu baax tay dama leen di clash parce que dafa melni que dañuy dëggal ni li côté bé di wax naan Ousmane dafa ñoo manipuler wala mom suñu chef la wala mom suñu manam dañ ko complexé ba mom sax daf ñuy imposer luñu bëggul ñu diko def non Ousmane bëgg biñ la bëgg wala top biñ la pok imposer wo ñu ci dara dafa ñëw naturellement kon n'essaye pas sax ngay tok pour bëgg lu neex côté balé wala pour bëgg dédouané wu wané ni yow digalo ñu lu bon ngay naan ak ñuy jëma yedd arrêter sa yedd yoy si tu as des leçons à donner jox ko sa wa kër jox ko say dom on est assez mature on est assez respectable on est des responsables Ousmane Sonko c'est pas à toi de nous donner des leçons de morale wala bëgg lu neex nit ñi nga naan ay def leen ni wala bu leen yu xol diw non ñun gaay nekkuñu ay militants alimentaires
ay dañoo jóge fu nekk naturellement ñëwal seen bopp financer seen bopp ñëw taxaw di xeexal seen réew xeexaluñ la yow di xeexal seen réew seenu ëllëg ngay leader bu koy incarner ñu teg sa suñu bakkan ci yow ngir xam ne yow da ngaa jaay sa lépp ngir ñun it ñu jaay suñu lépp ndax risque yi ñuy jël tey bu ko kenn xeeb risque bii Kona di jël toog di wax keneen ak keneen génn ci mbedd mi risque yooyu noonu risque yooyu moo gi Ousmane Sonko jël ñoo yem kon ñun dañoo am lu ñu bokk muy projet kon nekkul yow dañ laa complexé wala dañ laa tànn si gars yi parce que dañ ñoo neex da ngaa nekk une perle rare boo xamante ni dañ ko doon rêvé ci Afrique am leader bu mel ni moom nga ñëw incarné ko xale yi yeewu gi ñu yeewu moo tax ñu jàpp la suñ doon nelaw duñ la jàpp mais da nga war a xam ni gone yi dañoo yeewu xam li gën ci ñoom moo tax ñu téye la bàyyi borom milliards yeeg borom teraanga yeeg borom immeuble yeeg manipulateurs yi ñu bàyyi leen fële topp la yow mi amul dara nga xam dañ lay ketal léegi ñooñu képp ku la bëgg a gëmloo ñooñu dañoo naïf wala ñoom dañuy dem ci émotion non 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 xeex bi am na lépp xeex amul bul jàpp sama tànk Ousmane ñi am xel ñoom Pape Ngagne Demba Touré ñu ngi dem toog ci télé yi di waxee xel ñun ñu am doole dañuy nekk ci di waxee doole keneen ku am leneen lay utiliser parce que xeex maanaam combat bi dafa soxla ñëpp pourquoi ngeen bëgg a invité ñëpp ñuy waxee xel naan ay focus des fois ngay tontu nit sax ñu naan la ay focus la ñiy focus nañ focus ñuy tontu ñi génn ñi def leneen loolu mooy ànd loolu mooy composition pourquoi ngeen bëgg a def ñëpp am xel lu tax ngeen bëgg sax projet bi ñëpp yeewu ci ñëpp am xel déedéet dafa am ñoo am mente am na ñoo xam ne ay dof lañ dañ leen di soxla ci projet bi waaw am na yoo xam ne ay dof lañ bu ay dof waxee ay dof la ñuy bàyyi ñu tontu leen xam nga ndax yéen a ngi dégg fu mu bëgg a waxee bu intellectuel waxee ñu dem woowu intellectuel yi ñu tontu leen xam nga bu jaay doole jotee mais am nañu lu xew rek da ngeen maanaam dañu war a xam ni un projet dafa am ku koy incarner te tamit dafay am benn l'ensemble la ñuy wax xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab dafay am une composition boo xam ni lu ne day ne ci biir mu ngi mel ne balu fëggu jaay mais lu ne day ne ci biir teewul bal bi baax na des fois nga xëcc dal ci congoos des fois nga xëcc dal ci caleçon mais des fois nga xëcc dal ci waaye t-shirt nante yi dem grand nante yi dem Colobane des fois nga xëcc dal ci chemise nante boo xamante ni nii boo ko ñëwee ba fekk sa ko ba sol ko gars yi dañ boo ne États-Unis waaye boo leen nee prêt à porter 25000 laa ko jëndee gars yi duñ ko gëm loolu mooy projet bi il faut mu am ku nekk fa nga nekk ca la nga ne parce que combat bi moo ko laaj mais ñëpp duñ civilisé de di wax ay waxu nit de non kon Ousmane Sonko man Kona may wax ak yow arrête de nous donner des leçons de morale loolu laa lay ñaan te yàlla tax parce que loolu foog yaa ngay def da ngay mel ni da ngay dëggal indirectement que ni da nga ñoo manipuler léegi nag li am mbégte te jara téye te jara jàpp mooy que démb askanu Sénégal wala jeunes yi nga xam ñoo gëm projet bi wan nañ ni Ousmane Sonko sax lijjanti wuñu ko te loolu ñi doon wax daf ñoo manipuler ñooñu ñoo waroon génnaat ne ay li yéwénkat nekkati Ousmane manipuler wul ndaw ñi ndax moom sax mënul leen tere liñ bëgg a def il faut que ngeen maanaam loolu message bu fort la boo xam ne gars yi bu ñu intelligent woon dañ koy génnee teg ci table bi ne waaw léegi ana ñu doon wax ni Ousmane Sonko dafa manipuler gone yi ba lu mu leen wax ñu def ko ay dofa ko topp waaw mais démb Ousmane Sonko avant-hier deful conférence de presse ne bu leen yuuxoo kenn yàpp ñu ba dee nag mais ni moom daa yor commande télé gi dem naan daf ñuy wax ñu war a def yow boo laajee xaalis ñu jox la boo laajee bakkan ñu jox la léegi nga bëgg naan ñu dag ñuy man ñun suñu désir ak li ñu bëgg a faj yow nga ne dañ ñu koy teree faj yow Ousmane Sonko non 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 kon j'applaudis geste bi booy wane waxuma nag damaa rafetlu yuuxoo yi ñu fa yuuxoo ñu yuuxoo waaye la ñu contradictoire bi ñu maanaam li ñu wane ni ñoom tënkuwuñ ci kenn ci dëgg lañ tënku li ñu wane ni mooy Ousmane Sonko mi ngeen di wax daf ñoo manipuler maanaam parce que la foule est folle la foule est folle tey foule réaction bi muy am dafay spontané te dafay naturel foule bi kenn waxul sa morom yuuxul diw ñoom ñoo njëkk a yuuxandoo kan nga xam ni la foule est spontanée te foule du fen maanaam foule du fen mbooloo du fen parce que kenn amul taaw woo sa morom naan ko kaa ñu yuuxoo diw yuuxoo yi dafa ñëw naturellement léegi lan balaa ngeen ni naqarlu yuuxoo yi da ngeen war a laaj ñii leen lañ def bañ di leen yuuxoo parce que sénégalais dafay analyser conséquence mais du analyser cause ñii lu tax avant-hier même pas un mois ci ginnaaw ñu leen daan tàccu mais tey ñu leen di yuuxoo léegi loolu il faut se poser des questions avant de s'acharner sur la jeunesse nga xam ne foule boo xam ne juróo leen jëndoo leen ñoo paas seen xaalis kenn mobiliser wu leen ñoo ñëwal seen bopp par leur propre moyen ñëw am seen combat bu ñuy mener personnellement
léegi yow nga foog ni yow yaa leen wax war a man même ay Déthié Fall ak ay Cheikh Bara tombé ci pièce bi ñëw naa noppi leen mais j'aime mon pays j'aime ma jeunesse baye je suis fier de vous barki Serigne Touba Khadim Rasoul ku fi nekk di layam dañ lay tekki teg mais Ousmane ci boppam sax moom daa war a apprendre ci lii jàng ci gis ni booy yi complexé wuñ ma ndekete man looloo ma neex quoi maanaam wan ngeen sax Ousmane Sonko ci boppam ne ko ñun complexé wuñ la wan ngeen opinion nationale et internationale que ni Ousmane Sonko nekkul moo ñuy manipuler moom ci boppam bu defoon lu baat lu Khalifa Sall def ñu def ko lu raw lu ñu def Khalifa Sall il faut que ñu toll foofu ñu xam ne ñun ñoo jël suñu destin en main faawuñu kenn on aime tout le monde nag on respecte tout le monde mais faawuñu kenn complexé wuñu kenn maanaam ginaaru kenn nennu ñun ñooy le peuple ñun ñooy le peuple ñun ñooy le patron ñun ñooy Sénégal ñun ñooy avenir te jeunes yi démb dañoo wane loolu je suis fier de vous la jeunesse vraiment je suis fier de vous billahi wallahi tallahi je suis fier de vous wallahi bépp njiit bu baax war nañ ñaan am jeunesse bu mel ni yéen waaw bépp njiit bu baax laa wax war naa ñaan am jeunesse bu mel ni jeunesse bi dajale woon démb fële parce que jàngat bu am solo te télé yi seetaan naa ñëpp ba ci maam Biram Wañ nga xam ne ay détails du ko bàyyi ay ruq seetaan naa ko mais génnul fii te fii dafa am solo détail wii dafa nekk lu am solo mooy que tout le monde ñëpp wane nañ que ni même Ousmane Sonko ñi doon wax ni xam nga gars yi loolu rek mooy seen wax amuñu pexe taxaw naan dafa manipuler jeunes yi jeunes yi ñoo waneel seen bopp ne ñoom ils sont conscients et ñoom ñooy le responsable de leurs actes ñoom li ñuy actes yi ñuy posé ñoom la dépendre du kenn moo leen manipuler te démb débat ñi doon wax népp Ousmane Sonko dafa manipuler jeunesse bi ñooñu bu ñu dul woon ay naafeq ñoo war a génn ne ay léewén Ousmane Sonko def na déclaration ne bu kenn yuuxu kenn def na ko de ñëpp di ko dégg te muy devoir am li mu def nag moom la war a def waaye askan bi li ñu def ñoom war xam ñoom moom lañ def te dañ cee am droit def ko te ñoo ko war a def parce que ñoom ñooy le patron léegi askan bi dañoo wane ni léegi ñun suñu destin teguñu ko ci loxo kenn Déthié Fall jug na ku nekk jug na mais le message est passé léegi Khalifa bu dee nit la su demee toog kër au lieu que muy def comme Barthélémy Dias di jaay reewaande ak arrogance te tapette la xam nga di jéem a gàntal làmmiñ di teg dafa war a toog def autocritique def teg xool rétroviseur bi parce que Barthélémy moom dafa ne ñi insolent ak ñiy saagawaate ñoo désabonné ci postam mais Khalifa Sall su demee toog dafa war a xool pourquoi une semaine un mois ci ginnaaw ñu ma doon tàccu tey ñu may yuuxoo loolu la il ne faut pas que ngay dédouané wu ci lu nga xam ne say erreur la parce que la foule est folle kon gars yi Djibi Fall nag gis ngeen ko moom it Djibi Fall gis ngeen ko exemple bu ñëwaatee dañ koy yuuxu léegi Djibi Fall au lieu que ngay demaat parce que Djibi Fall moom il mérite ses yuuxu maanaam Khalifa Sall bu méritoo ñu yuuxoo ko à 80%. Djibi Fall à 100% daa mérito ñu yuuxoo ko parce que Djibi Fall daf ñoo nax quoi ba pare Djibi Fall manifestation bi mu njëkkoon a ñëw Djibi Fall dafa nekk def conférence de presse booy di fen naan dañ ko bëggoon rey tentative d'assassinat ba pare sëf lépp nag ci Ousmane Sonko patriote yi di wax lu ko neex kon Djibi Fall moom man moom Djibi Fall li ma mën a digérer Khalifa Sall sax mënu ma ko digérer Djibi Fall parce que dafa ma bett parce que c'est un manipulateur Djibi Fall c'est un faiseur de malin te day toog di yeddaate dafa bëgg ay yeddaate ay non Djibi Fall dafa bëgg ay conseiller quoi te man gëwuma loolu maanaam da ngay wàcc si terrain bi jeune nga xale bu ndaw nga wàccal ci terrain bi mais waxuñu la nga ànd ak Ousmane Sonko mais wàccal nga lijjanti Sénégal troisième voie mënu fi am fii Hizbul Haq moo fi am ak Hizbul Seytaan Hizbul Naafeq ñaari voie mënu fi am soit que da ngay nekk si Hizbul Naafeq wala nga nekk si Hizbul Sénégal Haq nekk ci dëgg baa nga nekk ci fen mais ñëw bëgg Sénégal ba nga bëgg a trans une troisième voie mais lan nga bëgg il faut que ñu booy xeex nga xeex soo xeexul nga dem nga sa yoon léegi sénégalais yi dañoo wane ni bëgguñu clair obscur bëgguñu ngay lëndëm du wala ngay leerlu da ngay leer baa nga lëndëm léegi nag ma am mbégte bu baax a baax ci benn député Yewwi Askan bi jàngat bu mu def nee na situation politique bu Sénégal dafa changé te politique yu mag yëpp war nañ cee jàng mu ne bu njëkk yow yaa doon yor sa oto mu ngi mel politique léegi def ko genre transport yow yaa doon yor sa oto def si sa essence ak sa gasoil yëpp ci ay nit di dawal ku la neexul nga wàcc nga ne ko wàccal sama oto mais léegi askan wi ñooy dem jënd seen oto bu bees sàq ñëw yëg ci ñoom
jël la yow chauffeur ne la yóbbuñu léegi yow heure boo dawalee conduite bu bon wala xamuloo ngaay ngay jaar wala xamuloo Dakar ngay jaar ñu ne la wàccal suñu oto jël beneen chauffeur yéegal ko lii mooy politique bu Sénégal léegi maanaam peuple bi ñoom ñoo yor seen destin ñoom ñoo téye li Thomas Sankara doon wax un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe de personnes quelle que soit leur compétence un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie mu ne réew mu yeewu te njàccaar du ñu jébbale seen nguur rek seetaan ñañ ko jox dem seen yoon mu ne réew mu yeewu bu responsable su jébbalee nguuram da koy saytu foofu nag la Sénégal toll moo tax ma bég foofu la jeunesse bi toll prise de conscience boobu la jeunesse bi jël seen destin à des mains ba pare combat bi dafa ñu tuñ ko léegi par procuration ñoom ñoo koy xeexal seen bopp kon képp kuy boroom xel dafa war a fier bindu ba mu jotee gis nga na jeunesse bi taxawee dem bindu ji parce que bu priorité jotee dañuy dem defi priorité bu xeex jotee bu résister jotee ñu taxaw résister te loolu moom mooy lu fondamental ci li nga xam ne moom mooy réew mu war a jël maanaam li nga xam ne mooy souveraineté c'est extrêmement important tournant bi Sénégal nekk et c'est tellement important ñu gën ko valoriser ba ndaw ñu gën a jël seen responsabilité bañ a nekk ay suiviste ak ay oui ñu am un sentiment de discernement ci bépp xibaar wala bépp mbir bu leen dikkal ñu mën a toog def ràññatle kon képp kuy borom xel war nga am mbégte ci ndaw ñi décision bi ñu jël taxawee ko Ousmane Sonko envoyé na message nee na ngeen noppi non Ousmane Sonko paasaluñu ba ñuy ñëw ñun ñoo paas ñëwal suñu bopp ñun ñoo ñëwal suñu bopp pour suñuy moyen bopp du Ousmane Sonko mooy toog Ziguinchor ci climatiseur am naan ñu lii la ñu war a def non su fekkee daa xaritoo Khalifa Sall na ko gaar ñoom ñaar ñoo xam mais ñun suñuy mbir ñun la ñun suñu amee suñu colère du nit moo ñu koy tee wax loolu mooy liberté te on est dans un pays de droit de liberté il faut laisser les gens de s'exprimer leur colère wala ni ñuy exprimer wu mais lan mooy ndayu ñu ñëw ci manifestation nit ñëpp dañoo war a maanaam am benn tempérament mais loolu tooñ la wala ñëpp dañoo war a kontaanandoo ci képp ku fa mën a ñëw déedéet il faut mu am ñoo xam ni dañuy ngeen di may ni ñuy manifester seen joie suñ gisee ñenn ñi ngeen may ñeneen ñi ko ni ñu manifester seen colère buñ gisee ñenn ñi parce que loolu mooy une manifestation loolu mooy liberté tout le monde a le droit am na liberté mu s'exprimer wu sa colère wala mu exprimer li nga xamante ni moom mooy mbégteem par rapport ak li muy gis loolu su jugee si nit il ne nous faut nous prendre comme des objets aussi naan ñu ay yuuxu leen reetaan leen même su leen reetaan neexul sax nee leen ngeen ree yu ñorul duñ ko def su ree ji ñoree nag dinañ ree ba xaq ba kekku mais bu ree ji ñorul duñ ko forcer di ko ree kon loolu moo am place de la nation démb mooy que leaders yi dañu foog ni ñun ay robots téléguidés lañ comme si su Macky Sall bi nga xam ne bu leen nee tëj leen ñu tëj jàpp leen ñu jàpp yóbbu leen ñu yóbbu assemblée bi dindi leen balaa nu kii ñu dindi dàq leen kii ñu dàq déedéet askan bi du noonu askan wi nekkuñu ku ñu manipuler dañoo jël seen destin jël seen fulla ak seen fayda même Ousmane Sonko suñu d'accordul ak moom dañ naan ko gaynde mu ne naam ñu ne ko d'accordul ak yow léegi nag naafeq yi doon wax ni Ousmane dafa manipuler ndaw ñi bu fekkee ay nitu dëgg ngeen dëggantaan jaay yéen a war a toogaat ne ndaw ñi kat kenn manipuler wu leen jàngat boobu lañ ci war a def ñun ñëpp parce que tey yàlla dafa leeral ndekete Ousmane Sonko sax mënul ci ñun dara bu fekkee tegul si yoon sax dañ maanaam dafa wane ni kenn complexé wu ko mooy démb Ousmane Sonko avant-hier def na conférence de presse ne bu kenn yuuxoo kenn Cheikh Bara naan Ousmane Sonko envoyé na ma message nee na ngeen arrêté yuuxoo yi mun ñu waay yow gars yi da ko waay yow san fu au pôle nord nag cal waay parce que du ñàkk respect du ñàkk teggin mais dafa am message bu fa nekk buy wane ni même Ousmane Sonko mënul imposer booy li nga xam ne ñoom jàpp nañ ni jaaduwul kon ki naan Ousmane Sonko dafa manipuler kooku am nañ réponse bu ñu ko tontu boo xam ne dafa leer nañ boo xam ne moom war na toog moo xam ne ndekete Ousmane Sonko ci boppam ndaw ñi lijjantiwuñ ko même Ousmane Sonko mënu leen def loolu ñu bëggul kon ànd bi ñu ànd ak moom dafa nekk lu ñu bëgg dafa nekk lu leen neex dafa nekk aussi njariñ ñu gis ne njariñ la ñu ànd ci ak moom te heure bu ñu noppee gis njariñ ñu traité ko heure bu noppee wan dëgg gi mu leen tàmmal heure bu leen ko noppee woon ñu traité ko nu raw nu ñuy traité ay Khalifa Sall ak ay Barthélémy xanaa xamoo leen loolu léegi Ousmane Sonko dafay servir leçon toogaat ne yii man de bu ma jàppoon benn bu ma gënoon am fula dëgg bu ma gënoon radical dëgg naa ko gën a yokk ndax ndaw ñii ndekete complexé wuñ ma kon man su ma posé acte bu mel nii xam nga ñii sax dañ leen a yuuxoo mais Ousmane Sonko bu yàlla tere nag yàlla bu mu am ndax loolu bu amee moom man sax mën naa xaru
waaw comme Barthélémy Dias lu mu def nii jékki-jékki génn conférence de presse naan ay loolu bu amee moom loolu moom xaw ma ban réaction laa war a am jékki-jékki Ousmane Sonko changé veste non loolu mun na rey nit loolu moom yàlla bu mu am loolu moom yàlla bu ko yàlla bu def ndax du warul am loolu moom yàlla bu mu am mais bu demoon ba am waaye di nga gis man sax li may yaakaar mooy di nga gis booy yu mës a dat politicien bu transhumé ñu fàq ay yat duma ko loolu yàggatul dara dina mës a am parce que booy yi ma gis nii non ñii dañu comprendre li xew quoi ils sont au diapason de tout ce qui se passe moo tax boo leen waree sentiment bi ñuy am yaakaar naa ne bu ñu doxalee ba ci kanam booy ni nga mës a dajeeg politicien bu war a ñu fàq yat caw la mais loolu moom yàlla bu mu am donc manifestation bi lii laa ciy wax ci yuuxoo bi ñu yuuxoo Khalifa Sall ak ki nga xamante ni mooy Djibi Fall ak la fa xew ak ñoom Bara Ndiaye yi doon jéem a imposer booy ñu noppi ak décceeg yooyu mais en général nag ñu am mbégte bu baax ci taxawaay bi ak résistance bi ak manifestation F24 bi ak discours gàkkoog ña fa nekk yépp seen discours yañ fa def macha allah c'est excellent mais nit ki melul ni muy waxee ni muy jëfee la mel nañu fexe ba leneen bu amee muy manifestation boo xam ne dañu bëgg a néewal doole Ousmane wala ñu bëgg ko jaay doole ñoom ni ñu génnee taxaw ci podium bi di wax nañu ñëw regroupé noonu ci mbedd mi suñ leen di rey ñu ànd leen ak rey ndaw ñi suñ leen di bàyyi ñu ànd leen ak bàyyi ndaw ñi bu ñu seetaanati mukk ndaw ñi génn ci mbedd mi wala ndaw ñi di manifester wala ñu bëgg a jaay doole kenn si ñoom wala ñuy jàpp nit di ko comme Ousmane Sonko ni ñu koy def noonu di ko dugal si oto yi di ko jaay doole bu amatee leader yi ni ñu ñëwee ci manifestation boobu ñoom ñëpp taxaw di yuuxu koo ci joxul parole mu mer ngir yàlla ak yonent bi su Ousmane Sonko amee jafe-jafe wala ñu war ko néewal doole na ngeen nekk autour de lui comme ni ngeen nekkee woon ci kaw présidium bi loolu aussi lu ñu leen war a wax la ngeen gën ci bàyyi xel parce que yóbbante galgaw ubbul làmb te nit ki meloon ni muy waxee ni muy jëfee la mel waaw mag ñee ma jur nag ma jur gone yi waaw moo tax damay alerter léegi nag